salaamaaleykum mbokk yi tey la àjjuma fukki fan ak juróom ci weeru gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñett ak benn. fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci àjjuma ji rafet na ci lépp li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. fukki fan ak juróom ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy deesu ca tukki. ñaanu bis bi yow yàlla na nga dolli xéewal ak tiraanga sunu sang Muhammad ak i ñoñam naka nga dolli xéewal ak i tiraanga sunu sang Ibrahim ak i ñoñam yow day ku ñu sant nga ku tedd nga. allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid. su bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñaar yoo xam ne doomu aadama day na bañ. doomu aadama dafa bañ dee te dee moo gën ci moom muy tàbbi ci fitna. doomu aadama dafa bañ néewug alal te alal ju néew day néewal ak regle. xadis bi ahmad moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam isnataani yakrahuhuma ibnu aadam yakrahu almawt walmawtu xayrun lahu min alfitna wa yakrahu xillata almaal wa qillatu almaali aqallu lilxisaab rawahu ahmad. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi juróomi waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom, tisbaar benn waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-ñett, tàkkusaan ñeenti waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-ñett, timis juróom benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom, gee juróom-ñaari waxtu bu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu yu tegal dara di so juróom benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan leen yàlla te am kóolute ne nangu na seenu ñaan te ngeen xam ne yàlla du nangu ak ñaan gu bàyyi ko ci ab xol buy aji sàggan te aji fo. xadiis bi at-Tirmidi moo ko nettali.